salaamaaleykum docteur Diallo Waaleykum salaam. ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax Merci. bon amoon ay quelques laajte rek lu tax foo tourné docteur Diallo dafa mën a faj docteur Diallo dafa mën a faj lu waral cool yi. Ak docteur Diallo dafa tàng dafa dof nga ko ci boole bu rus non juste que faj dafa am yoon rek faj boo demee ba xam ne ñaari yëf rek ñooy indi feebar mooy biir ak deret du ma faj hémorroïde raxasuma biir du ma faj asma raxasuma biir du ma faj trompe bouchée raxasuma biir du ma faj fibrome fekk raxasuma biir du ma faj kyste fekk raxasuma biir du ma faj drépano fekk fajuma siti du ma faj arthrose fekk fajuma siti bi parce que siti bi moo indi yooyu yëpp donc feebar daal bépp bu ma ci faj rek damay dem ci ndey ji ma faj ko man du ma taneloo damay wéralaate noonu sama liggéey noonu la base y a pas de jëlal garab bi nga tane wala ngay dem dans quelques jours sa feebar ñëwaat non je suis pas dedans muy mel ni arthrose par exemple siti mooy indi arthrose tubaab xamul siti moo tax tubaab mënul faj arthrose li ñuy xam mooy ñuy injecté la de liquide wala ñu opéré la defal la plastique bi loolu lañ ci xam man dama lay faj siti bi ba pare faj la arthrose bi supposons boo ñëwoon fajuma siti bi donc li koy indi ma faj la arthrose bi kese soo demee dans 6 mois arthrose bi day ñëwaat donc faj feebar bi ci ndey ji noonu laay defee mu ngi mel ni hémorroïde képp ku la ne mën na faj hémorroïde fekk raxasul biir dindul colopathie bi day fen dalay taneloo mais foo jaar nga xam ne hémorroïde bi moom mu ngi fa te hémorroïde tant que mu ngi ci góor day am faiblesse sexuelle même opération hémorroïdienne boo ko defee ñu opère la te raxasuñu biir bi ne la leer ne hémorroïde interne boobu bii moom mu ngi foofu donc foo jaar yooyu muy góor da ngay faible sexuellement mu ngi mel ni ku faible sexuellement aussi boo ñëwee ci man il faut que ma jaar ci biir bi da ngay dégg suñu maam yi di naan góor biiram la da ngay faj biir ba pare doo ko faj puissance sexuelle wala am na yoo xamante ne mu ngi tudd faiblesse sexuelle wala gaaw a daanu éjaculation précoce siti moo koy indi boo fajee éjaculation précoce fekk fajoo siti te raxasoo biiru borom nu muy wéree boobaa kay xanaa aphrodisiaque rek nga koy jox mu kontaan benn guddi te loolu du faj man loolu mooy sama différence ak nit ñi su ma lay faj sa ngóor par exemple damay fexe ba nga ñëwaat sa 18 ans doo jël garab bi rek nag di taxaw comme ku jël aphrodisiaque non man dama lay ramener comme tes 18 ans saa yoo amee envie sekk jigéen fekk góor nga lii rek mooy secret bi du leneen. waa docteur sànq da nga wax lu am solo da nga wax wàllu biir wax wàllu deret est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci feebar yi nga xamante ne wàllu deret la. bon wàllu deret par exemple bari na façon lu mel ni ndoxu siti boo ko amee feebaru deret la germe la bu ñu nekk ci biir deret moo tax boo gisee yaram bi di xasan wala mu am ay heure wala mu am ay tache wala mu am ay bouton nga dem jël garab ci olof yi xasan bi dañ xamal ne fajuñu la dañ la taneloo parce que fajuñ ci biir siti germe la buy nekk ci biir deret faj siti bi ci biir ak faj ci biti bokkul garabu siti dafa am garabu xasan heure dafa am nee naa la tubaab xamul luy siti moo tax benn tubaab mënul faj li ñuy wax dermatose wala ay acné dañ lay jox ay pommade wala ay comprimé yooyu naan du loolu moo koy faj germe la bu nekk ci deret mooy siti bi danga koy faj ba pare doog a faj ci kaw feebar yi siti yi deret bi di indi mooy genre arthrose yi parce que boo amee siti day wowloo yukk yi léegi sa oom yi di métti wala nga am arthrose cervicale côté yi di métti mbagg yi ci ginnaaw wala ndigg gi di metti wala sax nga am coxarthrose wala lombarthrose mooy fii ci ndigg gi coxarthrose la plupart dafa mel ni genre arthrite ak arthrose aussi même famille la mais bokkut mettit yi bokkut arthrite c'est plus interne donc nag boo mën a faj siti doo mën a faj yooyu siti aussi boo ko mënul faj doo mën a faj lu ñuy wax azoospermie wala asténospermie wala nécrospermie wala oligospermie siti bi moo yàq maniw bi la plupart nag du yow rek yaa am siti nga am problème maniw pour mën a am doom mais sa baay day fekk sa baay wala sa yaay dafa amoon siti léegi yow nga donn loolu ci ñoom
comme ni ñuy donné asthme comme ni ñuy donné diabète yow da ngaa donn siti moo tax nag sa maniw bi yàqu doo mën a am doom léegi kenn mënul faj maniw bi fekk fajal siti bi moo tax tubaab doo gis mukk ñuy jox la résultat 100% ci ku am azoospermie wala oligospermie wala asténospermie wala tétranospermie de la même façon boo amee siti bu dee jigéen nga foofu la sa ëmb di tuuru ñu koy naan grossesse extra-utérine nga dem tubaab yi faj la boo ëmbaatee mu tuuruwaat fajuñu la dañ ko calmer wala ñu arranger situation bi nga defoon fausse couche ñu nettoyer la rek mais fajuñu di ko waral donc siti bi ngay faj te siti bi nar a yàq nag sa ëmb yi siti boobu mooy bloquer sa règle yi siti boobu mooy perturber sa règle yi mun nga gis règle ñaari yoon ci weer bi comme mun nga toog ba ay 6 mois doo gis règle aussi mun nga dem sax siti mën na dem ba jox la ménopause précoce donc siti day yàq ëmb boo demee ci fenkat yi ñu naan la rab la wala liggéey la dañuy fen benn rab mënu fi yàq ëmb rab yooyu di yàq ëmb mooy par exemple ni ngay daanoo épilepsie mën na ci yàq sa ëmb foofu lay àgg boobaa da nga am rab ak épilepsie à la fois siti ni nga xamee sax am nga ko ba doo mën a am doom même boo see ndox bi day génn donc bari na ñoo xamante nañu am retard de règle perturbation de règle wala blocage de règle wala grossesse extra-utérine c'est-à-dire bu ñu ëmbee muy tuuru fekk siti mooy problème bi même jigéen bu mënul am doom fekk nga dem def échographie amoo fibrome amoo kyste amoo polype amoo gisuñ ci yow dara da ngay ñëw rek nga faj siti su ma la joxee garab siti bi 30 000 ngay fay di nga gis incha allah au plus tard dans 2 mois di nga ëmb bu dee yaa ngi def rapport ci sa période de fécondation mais boo demee ba jël ëmb bi tamit dama lay tere di dem di fas ay téere déedéet da ngay ñëwaat nga jëlaat siti bi au 2e wala au 3e mois de grossesse siti ñu doy waar la dañuy faral di naan nit bu nekk am na siti gis nga même ñi ngay gis ñu chauve amuñu karaw fii siti moo ko def mën nga traité siti ba pare nga traité ci kaw ñu jox la garabu xasana bi mu dem ba defaraatal la sa karaw siti boo bëggee xam nag ay signe ndax am nga siti wala amoo siti bu dee góor nga da ngay gis sa tànk yi baaraamu tànk yi fii day xar wala mu weex tàll am na sax ñoo xamante ne buñ defee ni xeeñcu da ngay gis mu xasaw loolu siti la siti day gis yaram di xasan tout le temps surtout boo sangoo siti day réer loo nopp muy góor muy jigéen siti day xasan loo bët wala mu xonk loo bët yi siti day dem ba ñuulal nit ki sax tout le temps fu ñu la gis yaa ngi ñuul di ñuul siti ku ko am doo wér si diabète tànk fajuñu siti bi moo tax même su ma lay faj diabète il faut ma fajale la siti bu dee am nga ko siti boo amee hépatite B par exemple su ma lay faj hépatite B te nga am siti il faut ma fajale siti bi sinon doo mos a wér boo gisee tubaab par exemple tubaab moom gisuma sax tubaab lu mu faj taneloo d'accord mais gisuma tubaab mu faj diabète gisuma tubaab mu faj arthrose gisuma tubaab mu faj asthme gisuma tubaab mu faj tension gisuma tubaab mu faj drépano AS SS yooyu yëpp par exemple man duma ko faj fekk jaarama ci siti donc siti du mu wundu dafa bëri ci doomu aadama feebar yi muy provoqué dafa bëri benn émission du doy pour ñu développer ko. waaw bon xam nañ ne siti nekk na affaire bu complexe mais est-ce que am na ay aliments yoo xamante ne mën nañ ko éviter pour éviter siti. non amul benn aliment spécifique bi ñuy éviter pour am siti déedéet siti képp parce que mënoo dund fekk lekkoo xorom lu am xorom c'est pas possible donc mën nga poser question bi autrement c'est-à-dire ku am siti lan lañ la tere lekk ku am siti doo lekk gerte ku am siti lépp lu am gerte da nga koy moytu gerte la daf yi nag parfois séeréer laaj la ndax caafa ngi ci caaf koy gerte la kon ngeen nag siti boo ko amee doo lekk maafe gerte siti su ma nee nag séeréer dañoo compas samay kàll ñu ma tey siti boo ko amee doo lekk daxiñ parce que dafa am gerte siti ñun tukulóor yi par exemple dañuy faral suñu plat guddi mbuum day am gerte yooyu yëpp da nga koy bàyyi siti buggul ton